ma jaaxal ma gis benn jigéen dèjà mu bind benn kii benn affaire benn waaye bu ñu wane mu fecc ñu ne ibaadu buy fecc daw si nag ne ndeysaan bu taw Omar Sall xol bi dana metti nangam ñu interpellé ma ci xam nga loolu li ma ciy wax du gudd ibaadu bu fecc ak bu ndagar walle ak bu dugg ci baal moom ki bon ko def benn acte lañ nga ni benn ñaareel bi nag mooy bi ma seetaanee vidéo bi damaa santaat yàlla xamoon naa ni li ñu wax amul ay fen laa njortu woon ndax gëm naa ni ñi ñuy wooye ibaadu yi du dama leen tagg waaye am na yu suufe yoo xam ne duñ ko def dina ko bàyyi li gën a garaaw muy bokkaat bàyyi bidaa donte da nga def yeneen bàkkaar mun na nekk lu mën a nekk waaye xool leen waa ji biñ koy laal dañ la wax ci mujj waxam la ñu xam kan la nangam gaa di ko xool mu dem sol yëre ibaadu sol mbaxanaam sikki moom dugg ci géew fecc nit ñi seetaan ñu tasaare ko ibaadu yaa ngi fecc nangam dama ree ko am ma ne non nit ñi ñoo am problème léegi li ñu am problème mooy ne ibaadu yi mooy yàlla rek pour ñu toll ak ñoom léegi loolu foog nga xam fi mentalité nit ñi toll waaye nag nga interview mu wax ba jàgg ne barke Serigne diw ma ne alhamdulilah foog mu bokk wàll nag gis nga yàlla am na loolu boo koy def da lay toroxal billaahi ñi fa bokk xam nañ ci kan la waat ca kam waat foofu la bokk léegi nag ñaari mbiram xëy na dafa am lu ñu mer ndax ñi bokk ci ñoom wala ña mel ni ñoom ñu bëri